Soxna Ndeye Thiam mi ngi joxe xar yi ñëpp a am Gumbal TV. ñu ngi jox xar yi benn par benn. yéen a ngi xool Habib yéen a ngi xool maa yéen a ngi xool. Ala Ndiaye jël nga. Ala Ndiaye jël nga. Ala Ndiaye Gueye. Jaw Gueye kaay jël. Jaw jëlal. jël benn. nee na ba nga laal sama xar bi Jaw xamul Jaw loolu def yow. laa ilaha illallah. fas yéene joxe tiraanga yi mu daan joxe. waaw fay mu gàtt kaay jël sa xar. Paa Faye anam. fay mu gàtt kaay jël sa xar. ñoo ngi fii ci kër Alaaji ci bëgg yi xam ngeen ne gannaaw suba ak jàmm la tabaski inshallah waaye muy def lu baax la mu daan defati rek jënd gétti xar gétt li fi ne ci xar kenn mënu ko wàññi macha allah waaye mu ko jox jaam yàlla ba mu jeex tàkk mën fu ma maa ko wax soxnaam su baax si moo ko jiite nag ànd koog nag soxna Ndeye Thiam bu baax mii soxnaam ànd koog groupe ci famille bépp damay wax ne ci bëgg yi lim man képp ko amul lu mel noonu ci réew mi pour Sénégal jëm kanam nekkul bàyyi kenn Amadou yow wax dara da nga am de jërëjëf la ñu jox xar nee na ak man xuma maa ko wax maa ba ma jël sama xar bu tànn bu baax waaw man xuma maa ko wax su bëggee jox na xuma am xar dabal ci 2023 fii ci Mbour inshallah ci teewaayu Soxna Ndeye Thiam man xuma maa ko wax xaaral ma jël sama xar jub dafa am xar Monde Vision yéen a ngi gis de ma ne yéen a ngi gis KS TV yéen a ngi gis Gumbal TV am na xar. Gumbal TV am na xar ci bëggee jox na ko xar Gumbal TV ci bëggee jox na ko xar mu mag a mag du mbee de mbee la ko jox mbee man xuma maa ko wax mi ngi nii am na xar de waaw ndax Soxna Ndeye Thiam a ngi nii ànd ak Touba famille waaw jox na Ndeye Ndour am xar jox na Ndeye Ndour am xar Gumbal TV la Monde Vision KS TV man xuma maa ko wax ku bëgg joxe xar yi fii ci Mbour jàmbaar sëñ Fallu ji jàmbaar sëñ Touba ji taalibe bu baax bi donga daara bi Allah ci bëgg lekkul bàyyi kenn lu mu am bokk na ko julti yàlla yëpp waa Mbour dañ koy sagoo waa Thiès di ko sagoo julti yàlla yëpp di ko sagoo maa ngi nii Touba laa jóge Touba ma ñëw mu jox ma sam xar man xuma maa ko wax